xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba bu Pastef fësal na ay kàddu daal di tontu bu baax a baax kii di Abdou Mbow ak Aïssata Tall Sall di député yu daal di bokk ci opposition bi ci réewu Sénégal te ñuy daal di sàkku ci waa régime bu bees bi ngir kut ka kut ñu daal di amal criminalisation bu homosexualité ci réewu Sénégal. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Amadou Ba bu Pastef ne lu sabab kii di Abdou Mbow ak kii di Aïssata Tall Sall di sàkku si li ni mel ci régime bu bees bi te ñoom seen régime xalaatuñ ko woon a daal di def te seen régime buñ fi jàppoon ak góor jigéen dañ koy daal di yóbbu ay formalité ba noppi bàyyi ko mu dem daal di ñibbi ne ñooñee lu sabab ñu daal di am taxawaay boobee moom mooy que ne ñoom dañoo bëgg a liggéey ak ay lobby international ngir daal di yàqal nguur gu fi daal di nekk. ndax ne nguur gi bis bu ñu fi criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal dañuy dem ci bitim réew ñoom di ko campagner di wax que ne actuel dirigeant yu daal di nekk ci réewu Sénégal ay homophobe lañ ndax waa bitim réew bugguñ ku daal di laal akub góor jigéen. mais li ni mel rek moom moo sabab ñooñee di ibbi seeni làmmiñ di ko rëy di taltali jëmale ko ci criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne nguur gi daal dinay jël ay ndogal jëmale ko ci article 319 te ne lu leer ba am moom mooy que ne article yooyee ginnaaw bañ ko renforcer ba noppi déggoo benn kuréel gu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy xeex góor jigéen te rafetlu li ni mel ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ criminaliser woon góor jigéen amaana ñi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo ci coowal góor jigéen buy daal di riir ci réewu Sénégal ne amaana ñooñee kenn du doon mën a daal di teg ay daan ci seen kaw waaye nee nag ginnaaw bañ modifié article 319 buy wax ci góor jigéen ci réewu Sénégal ne li ni mel daal dinay sabab bépp góor jigéen léegi muñ daal di jàpp ci réewu Sénégal juge bi par la force mu neex ko mu naqari ko lu mu dee dina la daal di tëj lu tolloog 5 ans ci kaso bi ne akub juge léegi amatul droit daal di may góor jigéen sursis te ne ci loi boobee daal di nañuy définir bu baax a baax acte contre nature te moom mooy jigéen ak jigéen buy sëy góor ak góor buy sëy kuy sëy ak ay mala wala koo xam ne day sëy ak nit koo xam ne dafa génn àdduna ba noppi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal góor jigéen buñ daal di jàpp lu mu dee juróomi at dinañ la ko daal di tëj ci biir kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.